dakhala na dugg ma al imam and ak yili manja bayyi julli fajaram mom man nako dabatal gannaaw fenku jant ba jog su ko defee mu def nonu lolou na mu koy xame bu fekke ni yili man da fay duggul jakkaji waye degg na ko muy jelle sar wu melni falak ak nasi wala sar wu gat warna xamni julli fi ñaari rakka dox dugg ci jakkaja bok ci rakka ba warna def ludul meuna am kon na dugg ci waye su fekke dafa dik di julli yili man dal di tambali lu melni amma yatasaalun fasko julle ci rakka bu jekk bi koku julli fi ñaari rakka yu wef yi nga xani fatiha dong nga cey jang du te dugg fekke ci bala sar wu xaj sax nga ñew lolou kon man nako xam ci lolou da way tahabu danañu sop an yaqra fi imam jang ci on bi umul qur'an ci fatiha dong faqat kep lutax ndax japp nañu ni yonent bi xeyna fatiha rek la ci daan jang ni hadithu aisha dafa ni kana nabiyyu sallallahu alayhi wasallam yukhaffifu rak'atay al-fajr hatta qultu hal qara'a fiha bi umul qur'an hal qara'a fihi ma bi neena daana wayfal rakay fajar bamay sikki saka est ce sax jang na ci fatiha am deet ah no xamni kon bu ci jangon fatiha ak sar du tolok di sikki saka ja and ak xamni julli fokk ñu jang ci fatiha kon motax ñu ni fatiha rek lañ cey jang faslul salatul duha julli gi yor mustahabba lu ñu sopp la mana yegul ci sunna wa aktharuha da ci ep saman rak'atin jurom ñetti rakka lay doon kon nak wa adaluha sitt rak'atin djuroom ben rakka nak dig doomu na ca temat na sa kitam kon dal wa tahiyatul masjid nuyub jakka rakka la wa hiya rak'atan nyar rakka la momit sunna la mana sunna bu wayef la luñu sop la qabla an yajlisa la jek mu togat wa ndax man dakhala al masjid wa huwa tahirun fala aw mutawaddi fala yajlis hatta yusalli rak'atayn na julli la jëk ba mu togat waye nak wala tafut du raw bil julus ci tok ba mu ko julle gul ba tok ba yegal xalam dem ci nani beret rek julli ko wa qiyam ramadan nafilay weru kor yoyu ñuy def wa huwa mum 23 rak'atan de nga ñaar fuk la ak ñett ci rak'a bi shaf'i wal watri waye dafa am nak ño xani qiyam ramadan ak tarawih dañ ko def yaari yef li nga xani mom lañuy tofal ci julli geegi ñu tuddé ko tarawih li ngay nelaw ba guddi nga jog diko julli ñu tuddé ko qiyam ramadan 23 rak'atan ñaar fuk la ak ñett ci rak'a bi shaf'i wal watri and ak shafa beg witr bi was salatu julli qabla dhuhr la jek tisbarit lu ñu sop la wa ba'dahu ganawam wa qabla al asr la jek takusan wa ba'da al maghrib ganaw timis wal isha'i ak ganaw ge wa laysa fi dhalika nekul ci lolu tahdidun ab limit lo xani du ko upp du ko yees bal deet yusalli day julli ma tayassara lahu li anna riwayat takhtalifu fiha denga bo gisee riwaya ci japp kay ba ci hadith yi dañuy wuta lele ko xamni dana netti lamu dajelon ci jëf yonen ñaar rakka da jëk nangam lele mu gis lu ko balu ko ma lu upp lol wa yasjudu wa sajdatu tilawati julli rakka mana sujootu tilawa kuy jang ba jot place sujoot yi ci alquran koko xetu julli la itam lil qari'i ñeel kay jang wa qasidi listima'i ak kajublo deglu jang ba ngir bëgg ca xam jangin wala bëgg ca deglu waari alquran ak yoyu ñom la ñuko waral ci ñom waru ciofel waye ci deglu nak bala ca bok mom in kana bu nekké alqari'u kay jang ka salihan lil imamati don ko ji meuna nek ak meuna ko def ilimanu jite ci julli ndax lolu ak julli la bi an kana moy bu nekke zakaran di gor baligan kuy mukallaf mutawaddi andi ko yor njap ghayra qasidin kudul ku jublu istima' an-nasi deglo nit ja husna qira'atihi rafati janginam bu fekke lolu la jublu mom matatul imam li annahu mura'in war riya'u fisqun تكون والفاسق لا يصلح للإمامة وعدة سجدات لمسجود التي يغا خان يسجد لها ديسكو يسجد في القرآن 11 فكك بين لكي و نكو مذهب بي جابي نيوم ندخ بولي ونيو تي نياري لو حجي بولي ونيو تي
bici l'inshiqaq boole wuñ ci bici nañ boole wuñ ci bici alaqi naka nonu ci bici qalam ci waqad kanu yad'una ila sujudi wa hum salimun koko boole wuñ ko ci moy lañu ñangi nek wahiya mom yoyu ma adallati moy budul ba nga xani fi najmi moy na ci najmi ni wasjudu wa abudu ak lin fi qaq wa idha qira alim qur'an la yasjudun wal qalami te moy waqanu yad'una ila sujudi wa hum salimun wa saniyati al hajj ak ñaarelu hajj wa wasjudu wasjudu wa abudu rabbakum wa fa'alul khayra la'allakum tuflihun naka nonu bi ci alaq wasjud waqtarib faslun salatul janazati julib new manam kon waw julib new fardun faratala fard kifaya la farata jo xani bu amé ñuko def ñi fa def man nañu tok buñu toge du len wañi dara xana ñom ñu bëgg seen tiyabay bop rek waqila am ñu ni sunna la mom julé new wa arkanuha ay ponkam khamsatun jurom la amna ñukoy def ñent denga al-awwalu niyyatu dafa am ñoo xani duñu ci duñu ko daral niyya bobu te kon ñent yi lañu tuddu comme ibnu ashir nim waxe furudu at-takbiru arba'an du'a wa ni waxna niyya neena furuduha takbiru arba'an du'a wa niyyatun salamu sirrin tabi'a mom ñent rek la wax ki nak def nako jurom ben bi yene ak sani ñaarel ba al-qiyam gi nga qiyam taxaway bobu la ibnu ashir tudu as-salisu ñettel ba at-takbiru kabar wa huwa arba'u takbirat ñent kabar la wa idha zada bu yoke imam bi ko jite khamisatan kabaru juromel lam tabtul bi yaq salatuhu julem wayt wala yatba'uhu du ko ca top mamu moho man qabla khalfahu ñi ca ganam nañuy def way salimuna dañuy salmal wala yantazirunahu te duñ ko xaar sax pour musalmal ñu salmal ci ganaw way istahab dañuy sop raful yadayn yekati ñaari loxok ci kabar fil kabirati alula faqat ci kabar bu jekk ba bu fekke fu mu kabare yekati pla bas du tax mu yaq da wal ibtida'u sop nañu tambale bil hamdulillah ci sant yalla war naka nonu sop nañu tek ci salatu ala nabi balanga ñaan الرابع ينتهل با الدعاء مودنيان في فرتي جله نيو انك للميت نيال نيو با باسر كل تكبيره في غناو كبر بونه نيان لان لاي نيان باي دعاء تيسر في بيب نيان بوكو جاب ني رك تات سودون ليكو جاب ني دو درالو دول اللهم اغفر له وارحمه في غناو صلاه و الحمد والصلاه كونيت موير ولا يستحب كان دو توب دعاء مخصوص ñaan sangam guñu ber go xani mom rek lañu wara ñaané xana ikhtiyaratu ba'd an-nas ñu nek amnañu luñu sop dal ci lolu amnañu sop ñaanu khurayra abu khurayra li i'tidalihi ngir yamam eppul mank gudul bay sonle niki ñaan gi borom risala andi te borom asmawi andi ko momitam toxale ci mom gogu gudul hein waaw gogu dafa gudd go xamni ñaanu abu hurayra ta nak mom gu dig doomu la mangi ni rek allahumma innahu abduka ibn abduka ibn amatika denga kana yashhadu an la ilaha illa anta wa anna muhammadan abduka wahdaka la sharika lak wa anna muhammadan abduka rasuluka wa anta alim bi allahumma in kana muhsinan fazid fi ihsani wa in kana musian fatajawaz an fiati allahumma la tahrimna ajrahu wa la taftinna ba'da lolu dafa dig doomu manes nako jang ñett yoon ba ñent ci taxawayu julle neew te do lor ñi ci sa gannaaw waye bi risala andi day ku ko bëggone jang ñett yoon ba ñent bo wutul dana am ño xani sax ñom dootuñu ko mëna muñ ndax lu gëna tut lool sax nit ñi dana ñu ko tayel al khamisu juromel ba assalamu salmal koko ci faratay julli neew la way salimu dana salmal limam wahidatan ben an yaminihi ci nday joram wa yusmi'u mudegal nay salmal ba nafsahu bopam rek ndank la koy wax denga wa man yalihi akfasti mom ndank la koy wax nga xani lolou moy adnal jahri lu gëna neew ci biral lo deg yakki dendak yow kula sore du ko deg wa yusallimu daysalal almamum wahidatan ben bo xani yusmi'u nafsahu daf koy degal bopam dong faqat ket
wala yaruddu delo alal imam ci imam mom selman mom mamu ni rewul ak julli juromi al babu salisu fi zakah wala fofu len taw ci zakah way mom ibaratun ak djublu la luñu djublu la ci tur zakat ñing ci djublu an malin mahsusin ci alal sangam alal tel donul alal jure ñu tudde ko zakat alal ay alal bopam rek la ak jo xane yo xatu dañ koy jele bin malin mahsusin ci alal sangam do ñu ni xetu alal wo andi asaka dana ci war dedet ay jaama ci fasaki mbaam yu waxamul won ay lolu kañ la iza balagha bu jotté a qadaran mahsusan dayo bu dayo sangam donul ni alal diñu genné asaka nu mu mëna day rek waris nako genné asaka su bare su newé dedet du lol lolot fi zamanin mahsusin bu jotté ci jamono sangam waxuñu ni alal sangam bu jotté dayo sangam asaka da cey war bu boba bu lolou xasse am waxtu wune rek dañ koy genné asaka dedet jamono baat jamono sangam lay def lolou moy muhtarasatu mahsus a yusrafu ñu diko joxe fi jihatin makhsusatin batay donul ni budé asaka ci alal biñ ko wara jël ak waxtu biñ ko wara jël soko xasse dindi rek fo jot man nga ko fa joxe dedet jihat yat makhsusatun lolu moy hadduz zakati hadd bu gudd la de taji bu day war alal hurri ci kuy gor al muslimi kuy jël mom asaka zakaran ku gor la kana aw unsa wala ku jigeet saghiran ku ndaw aw kabiran akhilan ku yor xal aw ghayrahu wala kudul mom su don dafa mom alal jet akku alal ji moy nagn ko gennel asaka fanisabu dhahab nisabu rus nisab moy bu jote qadaran makhsusan moy bu jote nisab nisab ci wurus 20 dinar ñaar fuk la ci ay dinar li bi door wurus yoy waye nga xani dinar ak ci deram ci tangu jek ba wax ji di ñew luñu daan pesse la dañ ko daan pesse adina dem ba mujj ñu wut lu gëna noppale liñu daan pesse muy dinar ñu fab ko ruel def ko ben pièce mu nexa wagn ngay sanni par pièce dinar mo gën lu ne nga tek po pesse ko bani dinar ngi tekat non lañu daar jaayante bu jëk woni sabul wariq nisabu khalis 100 dirham ñaari témèr la ci ay dërëm wal wajibu lawar fi zalika ci lolu rubu'ul ushri ñentelu fukel ci ku ci ne mana 40e partie ñen fuk yu ne ben moy rubu'ul ushri yoy iza balagha bu jote hawlan kamilan at mu mat ndax amna alal jot lu mbay ak meñati ak peppu koku dependerul ci at ma ngi depender ci ñorga moy waxtom waye lu demi ni commerce wour sa khalis wala machie jur sen asaka ma ngi depart ci at mi bu matere bu wer yi matere wa kana tanekit momel ga milkan kamilan di momel gu mat tude momelu jam ala la matul motax du ko genné asaka tude commerçant bu am million ngu khalis ma ngi yor million ngu bor bo xani lenen lu ko fay newu fa lu dulli konit asaka waratu ko ndax momelam matul faslun fi zakati an'am ci asaka jur waye mom n'am modi al ibilu galem wal baqaru nak wal ghanamu gat ma'lufatan buñuy xont la yew ko du wet aw sa'imatan wala buy wet ci dem al bala amilatan buy liggey la day baye ka wetti saret wala muy di ndox aw muhmalatan wala buñu boyal la du liggey du def dara yep la amma lolu modi mazhab malik amma yenen mazhab yi nga xamni jur guñu yew diko xont du buñu ko genné asaka wuqufan ma zahir al hadith fi sa'imati an'am az-zaka yep jur guy wut asaka warna ca fal malikiyatu la yaquluna bidhalik ndax dañuy wax ni inna sifata idha kharajat makhraj al-ghalib fala mafhuma laha sifatu khani kat tudewuñu ko ludul mo farala am